أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk Gora Samb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Qur'an bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi, te tey di nekk sunu juróom-ñeenteelu daje bi dañuy dugg ci saar wi ñu tuddee suuratu zalzala. waaw suuratu zalzala mooy saaru yëngu ga. waaw bokk na ci saar yi nga xam ne dañoo jàngale yowmal qiyaam. waaw bis boobu nga xam ne sunu borom jalla jalaaluhu wa adda kamaalu tudd na ko fu ne tuddee ko nu ne. saar wi mooy nekk juróom-ñeent fukkeelu saar ak juróom-ñeent. waaw juróom-ñeent fukkeelu saar ak juróom-ñeent tolloog asmaullahi alxusna ya ñu xam, juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent turu sunu borom yi jalla jalaaluhu wa adda kamaalu. saar wi ay aayam juróom-ñetti aaya la, comme niñ ko waxee ci ndoorteli mu jàngale mbirum yowmal qiyaama. saar wi bokk na ci saar yi nga xam ne dañoo tënk alquran. waaw dañoo boole alquran. jële nañ ci ibnu abbas radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi moo wax ne ida zulzilati taadulu nisfa alquran, ne suuratu zilzila aw zalzala dafa lamboo genn wàllu alquran. maanaam boo jàngee saar wi dafa mel ni jàng nga commencé nga suuratu Maryam ba Naasi. boo ko jàngaatee mu mel ni jàng nga commencé nga ca Fatiha jaar Baqara ba suuratu Kahfi, kon mel ni boo jàngee ñaar yi jàng nga alquran. waaw ci même hadis bi ci la waxee ni qul wallahu ahad taadulu thuluth alquran. maanaam ni qul wallahu ahad moom dafa mi ngi tolloog ñetteelu xaaj ba, maanaam thuluth alquran ma ñetteelu xaaj ba ci alquran. masalan alquran bu ñu ko xaajoon ñetti xaaj, benn ba moo tolloog benn qul huwa allahu ahad. kon nga jàng ñetti qul huwa allahu ahad ñu la jàng kaamil. kon ñaari iza zulzilati mooy kaamil, ñetti qul huwa allahu ahad mooy kaamil. waaw dema ci xaasiyatu saawi ala tafsiri jalaalayni ma nga ca. même hadis bi ca la waxee ni qul yaa ayyuha alkaafiruun taadulu rubu alquran. maanaam bu dee qul yaa alkaafiruun boo ko jàngee dafa mel ni xaaj nañ alquran ñeenti xaaj, nga jàng benn ba. kon boo jàngee ñeenti qul yaa alkaafiruun mu ngi mel ni jàng nga alquran yépp. li ñuy wax alquran mbokk yi amul mbellit. alquran amu ci lu ñuy wëcc. xoola saar wi nga xam ne moom lañ tuddee saaru yéeféer yi, nga xam ne bu alquran doon am lu suufe dañ naan moo suufe. saar wii tey lañ ni boo ci jàngee ñeent mel na ni jàng nga alquran. loolu nag léeg-léeg nga dégg ku ci juum, da nga dégg ko wax ne yàlla dafa def nangam, dafa bañ nangam, wala yàlla dafa fonk lii ba tuddee ko saar. waaw waaye maanaam la ñuy tuddee la tax ñuy waral ñuy tuddee aw saar dara ajuwul ci fonkeel
wala yu mel noonu ndax bu fekkoon fonkeel la rek kon suuratul kaafiruun du mas a ñëw ci alquran te mi ngi ci waaw suuratul kaafiruun kon du mas a ñëw ndax amuñu benn place buñ leen di teg wala luñ leen di terale ba di leen tuddeew saar te si mu saara ngi nii suuratul kaafiruun lu mel nii suuratul munaafiquun am na moom itam naafiq yi ñoom it nga xam ne ñoo yées ñoom itam am nañ seenum saar waaw léeg-léeg na nga dégg ko wax ba kii ci lu mel noonu nangam de yàlla da ko bañ ba tudde na ko saar sax waaw waaye nag ajuwul foofu xëy na baat bi mën naa takraaru baat ba mën naa bari ca saar wa ba tax ñu tuddee ko ak yu mel noonu wala ñu nettali ca benn histoire wala ñu tudd ca baat rek waaw ñu tudd ca benn baat danga ko gis ñu tudd ci benn baat ci saar wi rek tax ñu tuddee ko saar wa suratu Hudhud benn yoon defe naa la ñëw bu ñuy xool ci alxuraan sax te foofu rek la ñëw ngi noonu la tudd ak yeneen suratu Shu'ara yi ak yu mel noonu ok kon ajuwul foofu waaw ci gàttal daal saar wii ñu tiim tey di suratu Zilzila ak suratu Zalzala mu ngi nekk saar woo xamante ni dafay ñëw di wax ci mbirum yowmal xiyaam waaye nekk saar woo xam ni itam yonent bi sallallahu alayhi nee na jàng ci ñaar mooy jàng alquran waaw kon tari ñaari suratu Zalzala ñaari isa zilzilati mooy tekk la ni jàng kaamil bi ba mu jeex ci yomb na de yomb na borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu mu ngi noonu ci weneen saar suuratu zalzalati di firi saaru yëngu ga baj-baji ga waaw wala rësxit ga bokk nee na isa zulzilati bismillahi arrahmani arrahimi bismillahi ci turu buur bi niñ ko jànge ci saar yépp waaw niñ ko jànge ci saar yépp saar weet niroo ak saar wa mu génn waaw saar wa ñu génn suuratul bayyina wàcce woon madina wii itam wàccee madina ok wàccee madina moom itam suuratul zalzala nekk juróom-ñeent fukkeelu saar ak juróom-ñeent yàlla nee na isaa zulzilati bu baj-bajee bu yëngatoo al ardu suuf si zilzalaha baj-bajem ga nee na buñ toogee yàgg suuf ni rësxit yëngatu mboolem lu nekkoon ci biir daa di génn yëngu googa lay wax nee na wax rajati daa di génnee al ardu suuf si asqalaha ay diisam mboolem lu nekkoon ci biir suuf daa di ni pëll génn néew yàgg lépp lu ñu loo nëbboon ci suuf bañ mu génn keroog lay génn suuf daal dara dootu ko rax mboolem lu nekk ci suuf rek daal na koy gëq génnee ko ni géej gi di def dem ba mu yàgg mboolem la ca nekk te bokku ci rek mu gëq ko génnee ko ca bitti bokkuñu sax ndax géej gi dana gëq lii bàyyi la ca des waaye suuf si bu boobaa dara du des ñu léppay génn léppay tong ci kaw léppay feeñ loolay wax rajati daal di génnee alardu suuf si asqalaha ay diisam mboolem namm ya la nekkoon ca biir suuf génn na waxaala wax al insaanu doomu aadama bi lay tekki ñu ne fii nag yéefar la taxawee ndax mooy am tiitaange ju toll ne lim daan weddi lépp tey teg na ci bët kon dootul amati sago ba dana laaj waaw luy lii moo tax waxaala wax al insaanu doomu aadama bi ñu ne yéefar bi maalaha moo loog suuf waaw loog suuf maanaam lu ñeel suuf lu suuf di def nii waaw lu suuf di def nii moo suuf mi lu ko dal lii lan la waaw day dootul ànd ak sagom kon al insaanu yéeféer bi moo tax mu ni waxaala daal di wax al insaanu doomu aadama ni maalaha moo loog suuf yàlla nee na yow mooy sin bisub keroog tu haddisu dafay waxtaane dafay xibaar dafay wax dafay jàllale axbaaraha ay xibaaram niñ ko xamee kon baat bi baatu arab la kat waaw ay xibaaram information yi nee na dana tas ku koy tas suuf ci boppam mooy wax suufay wax de waaw suufay wax mbooleem lu nekkoon ci suuf dana ko génnee waaye information yi yépp suuf dana ko joxe waaw ñu ne nan lay joxe information yi mooy lan
mboolem lu waay masa def ci kaw suuf muy lu bon suuf dana ko wax ni diw moo def ci sama kaw nangam def ci nangam ak nangam diw bu dee lu baax la mu ne diw de def na ci sama kaw nangam def fi nangam ak nangam place ba nga ko defee woon mooy seede loolu yow may sin tuhaddisu axbaaraha waaw loolu nag mel ni dafa yéeme ku ko wax nit kër dana ko yéem suuf si nga xam ne bañ fi nekkee ba léegi mësuñu koo dégg mu yëkkati kàddoom bu yàlla nee nag dana yëkkati kàddu seede kenn ku nekk mu waxal la nga doon def mel ni bu nit ñi buñ ci dutee buñ ci dee werante ci seeni xel yàlla ni loolu kat bu mu lay yéem ndax man lu ne laa man bi anna rabbaka naka sa borom awxaa laha mooy wax yu suuf moo koy saxalu làmmiñ moo koy waxloo waaw moo koy waxloo bi anna rabbaka awxaa laha waaw yàllaa koy waxloo de ndax lu wax lu ne moo la waxloo wax na ko feneen al yawma naxtimu ala afwaahihim ci suratu yaasin waaw wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun waaw yàlla nee na cër yi dama leen di wax loo waaw lépp wax dañuy wax ne ñaawteef bi fi nga ko defee dana ko seede li nga ko defee seede ko cër bi dana wax ni man maa jëloon alal ji suuf sa mooy suuf sa nga ko jële woon place ba wax ni waaw booba de coffre-fort bi sama kaw la tege coffre-fort bi wax weñ gi ci boppam wax daan ni waaw ci man la ko génnee woon de waaw 100 000 daal di wax ni man la jëloon de weccet bi taxaw ni man mii la jëloon mi ngi noonu kon trace bi dañ koy topp kenn ku nekk seede yu bari yooyu nag kenn mënu jaarit ci waay bu dee leneen ak noonu geneen mooy yàlla gu mu doon dañuy wax ne noonu la mooy yàlla gi te taxawe seede ni moyoon na ma de defoon na nangam waaw defoon na nangam bërëb ba seede ko cër ba nga ko doon defee seede ko mu ngi noonu al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun dañu ni yàlla kenn waaw li ñuy wax yàlla jàngale teggin moo tax bu tuddee cër yu feeñ yi ñu ne cër yi nëbb yi nag kon anañu waaw ñoo ca yam de waaw dafa tudd cër yu feeñ yi bàyyi cër yu nëbb yi waaye dégg-dégg mooy ne bu yàlla tuddee loxo tudd tànk kon ñu ne mel ni tudd na doomu aadama léppam mi ngi noonu loolu mooy bi anna rabbaka awxaa lahaa yàlla nee na yow may sin bisub keroog yasduru ci lay gongee ko annaasu nit ñi astaatan di teqali ko kenn ku nekk am foo jëm ña nga xamante ni nangoo nañ seen téere ya seen loxo ndeyjoor ya ñu nga jëm aljanna jàngoon nañ ko ca suratul insiqaaq ñi nga xam ne nangoo nañ seen loxo ya ci seen digg gannaaw bañ leen weñee ñooñu ñu nga jëm safara yàlla nañ ci yàlla musal lu tax li yoraw ngir ñu gis amalahum seen jëf yi maanaam fayuk seen jëf yi kenn ku nekk gis la nga jëfoon ñu fay la ko ka jëm àjjana gis la mu jëfoon xam ni lii mooy ak fayam ka jëm faja def muy safara jëm fa moom it xam ni lii mooy fayam yàlla ne bu boobaa ku àgg rek la nga defoon da nga ko gis ba tax na fa may yaamal képp ku jëf misxaala darratin lu toll ne sànqaleñ ñi wax ne fépp bàkket mu mel ni ñi nga xam ne ñoo xam salguuf ñax gi di salguuf boo ko roccee boxam ko boo ko ëffee dañuy wax ne am na ay pepp yu ndaw yuy taq ci sa loxo pepp yooyu taq ci sa loxo nga xam ne daanaka pepp bi boo ko ëffee muy naaw ci jaww ji ñàkk am poids am dana tax mën naa bañ a wàcc day mel ni lu tag ci jaww ji nga koy xool ni mu tolloog yow du mën a wàcc ndax oyof gu mu oyof mi ngi noonu moo tax mu ne fa may lu toll noona yàlla ni fa may yamal képp ku jëf misqaala darratin lu toll ne darra ñi ne fépp bàkket ñii di ko firee sànqaleñ wa gën a ndaw xayran mu def ko ci yiw ci lu baax yarahu dana ko gis dana gisu fayam waaye man yamal képp ku defit misqaala darratin lu toll ne bàkket boobu lu toll ne fépp bàkket boobu sharran ci ay moom it yarahu dana ko gis dana gisu fayam mbokk yi ñu ngi ci suuratul aadiyaat aw suuratul zalzala
ñi ngi ci juróom ñetteelu aaya bi mu mel ni foofu la saar wi di yam suuratul aadiyaat moom lañ war a dugg waaye ñu ngi jeexal kon suuratu zalzala nekk ci juróom ñetteelu aaya bi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu audu billahi min ashaytaani rajim suuratu zalzala nee na saaru yu mooy saaru rëng-rëng ja saaru baj-baji ga saaru yëngatu ga muy tegtale yawmal qiyaam rek moom nag saar wi mooy juróom-ñeent fukkeelu saar ak juróom-ñeent moom juróom-ñetti aaya la bismillahi ci turu buur bi di yàlla ngay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaan yàlla mi xéwal képp ku nekk ci àdduna arrahim yàlla mi yërëm ko neex ci àllaaxira nee na isaa zulzilati boo xamee ni baj-baji na yëngatu na al ardu suuf si zilzaalaha yëngum ga wa axrajati daa di génne al ardu suuf si asqaalaha diisam ga mooy la nekkoon ci kawam la nekkoon ci biiram lépp gëq na ko wa qaala daa di wax al insaanu doomu aadama bi muy yéefar maa laha moo loog suuf lu ñeel suuf yow may si yàlla nee na bésub keroog tu haddisu dafay waxtaane dafay leeral dana jàllale ay xibaaram loolu mooy tu haddisu dafay waxtaane axbaara ay xibaaram moom suuf moo koy defal boppam ñu ne luy loolu yàlla ni bi anna rabbaka naka sa borom aw xaa mooy aji wax yu la xaa ñeel suuf moo koy wax yu ba mu man ko yàlla ne yow may sin bisub keroog yasduru ci lay gongee ko annaasu nit ñi astaatan di teqalikoo ñi jëm àjjana ñi jëm safara li raw ngir ñu gis amaalahum seen jëf ya yàlla ne fa man yaamal képp koo xam ne jëfoon na misqaala darratin lu tal ne fépp bàkket xayran ci yiw yarahu dana ko gis waaye wa man yaamal képp ku jëfit misqaala darratin lu tal ne fépp bàkket charran ci ay yarahu dana ko gis maanaam dana gis fay ga mbokk yi foofu la saar wi yem yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp ñu yëkkati jotaay bi insha allah ba beneen ni ñu ko doon waxee rek lañu dellu di wax mooy lépp lu ci leer jàpp ndogu yàlla mbaaxam la italu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye ñun leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu